yaa mokkal alquran sa dënn soxna Fari Cissé ala soxna Fari Cissé dëggal bu la neexee yow nga jug tiitaru bu la neexee jaayu ndax yàlla wërsëgal na la doom ji mokkal alquran takbir Sang Cissé di bàyyi tamit ci Fallou Cissé macha allah allahu akbar ana Sang Cissé mu ngi ci yoon bu accès fekk xale yi dugaat naa ko taxawal fii moom mu tiital ci kanamu parents yëpp wala ni tey doom moom mokkal alquran takbir Fallou toogal macha allah mbokk yi alquran mooy li ñu tiitaroo alquran mooy li ñu tiitaroo te moom rek la loolu waa ji naan xaw ma lee mooy sunu kalfe moom dong la alquran mooy nag suñu dënn moom dong la Fallou Mbaye diwa taxaw allahu akbar mbokk yi xale yu toog nii yàlla jël alquran dugal ko seen dënn nga xam ne alquran xajul fenn futul fu yàlla préparé pour mu dugal fa pour mu dugg fa tey jii yàlla préparé na dënn xale yi pour dugal ci alquran takbir soxna Aysa lii na nga bépp ndax yàlla wërsëgal na la doom ju mokkal alquran soxna Absa Lay dëggal yàlla moo la teral tey teraanga gën ko rëy lii dañuy dégg ku ne sama doom ji moo jël finalu seen petit gàlle kenn sama doom ji moo jël finalu Oscar vacance ñii seen doom finalu alquran lañ jël allahu akbar loolu mokkal alquran tàccum leen loolu waay allahu akbar mbokk yi man de boobu rek ay Fallou rek laay woo Serigne Saliou Sakho ana la jugal Serigne Saliou jugal naa ci Fallou maa ngi ci Serigne Saliou da ngeen tàcc loolu waaye bis bi ala dama ne loolu la ah ma ne bis bi ala dama waaye ala dama ne waaye sëñ Cheikh Sylla sëñ Cheikh Sylla ma ne bëggal ndax yàlla wërsëgal na la doon moo ko alxuraan te yàlla dana ko rëy soxna Fatou Mbengue yow tamit bëggal yàlla tere na doon moo ko alxuraan ma ñëw ci Cheikh Sylla Cheikh Sylla di ko taxaw mbokk yi xool leen xale bi ñu toll tàccu leen ma ko bu baax Fall Cheikh defal ni sa mag yi defal nii waaw defal nii waaw ba mu neex la waaye tàccu leen ma ko bu baax a baax a baax mbokk yi ñi ñoo dara encouragé ñii ñooñu nga xam ni tey jii ci ñoom la yàlla xool di ñu yërëm mbokk yi xool leen tey jii Sénégal fi mu toll bu demee ba naan ay affaire góor jigéen ak nangam mi ngi fi te dëkk ba ko doon def ba leen yàlla alak dafa wëlbati suuf si la féete woon kaw féete suuf la féete woon kaw fa ja'alnaa 'alayhaa saafilahaa wa amtarnaa 'alayhim hijaaratan min sijjiilin manduud mbokk yi tey loolu moo am suñu dëkk waaye bu ñu yàlla yërëmee ñii ñoo tax kon ñii da ngeen war a fonk moo tax ma ne soxna sëñ ma Sylla ak atta ñeen bëgg leen ndax seeni doom moo ko nan alquran waaw loolu la xew ci jamono xale si nag sax xale boobu n'est-ce pas xale yu jigéen ñi taxaw xam na li may wax te kii seen morom la su di yoroon mbagg ki ko doon jàngal alquran yi dugg ci bëtam bi waaye mbokk yi ku ne xam ne jàng bu toll nii ku ko yor soxla nga ko ci kër ga mën a jàppale ci añ ci togg ci bale ci fobeere ci raxas ak leneen ak leneen waaye waajuram muñ loolu lépp ni ko alquran lañ bëgg mu dugg sa dënn ëllëg yoom ak yam bu yàlla woo parents yi nga xam ne seen doom yi dañoo mokkal alquran di leen solo ay mbaxana yu wurus mbaxana yoo xamante ni leer gi day leer ba nga xam ne mën naa leer àdduna yàlla lépp leen xool naan ñii seen doom yi dañoo mokkal alquran yàlla ni doom ji jàngal di yéeg ànd ak say parents yi yéeg xale bi jàng di yéeg ba aaya ba ñu mujjee tari foofu ma nekk seen kër ci àjjana buñ jàngee alquran ba mu jeex ñoo génante bi ñooy bokk kër ay parents dañoo muñoon loolu lépp ni ko ñun loolu lañ bëgg dañoo bëgg bokk ak génante bi sallallahu alayhi wasallam kër àjjana allahu akbar yonent bi nee na yuqaalu li saahibil quran yawmal qiyaama iqra warattil kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilataka inda aaxiri ayatin taqraha toogal boo neexee jooy toogal jooy jotagul sax xaaral ba mu ñëwaat di nga jooy waa bas bi jooy ñun ñëpp àndandoo jooy
waaw mbokk yi dama bëgg takbiir gi ñëpp di ko dégg allahu akbar ñu ne ko ñëpp waxandoo ba xale yi yëg ni yéen ñii yéen ngeen di xale yi sama bakar xaan takbiir parents yi dégguma leen takbiir takbiir suñ gisee ñu si dugal taxaw lu ñuy jàng yow ñaay ñaar xam nga ngay dégg ñaan bañ ak ñëw kii mooy ñaar dugal taxaw macha allah c'est la arme dugal taxaw tey rek ngeen xam ne alxuraan rek jëral lebal waa Bass daa mel ne dañoo comprendre li nga bëgg a wax xaj ci ñu baax a baax a baax maa ngi ñëw pare boo daa mel ne da ngeen a comprendre li nga bëgg a wax loxo yi tàcc yëpp déglu leen ma yàlla laa leen kalaamee li may wax nii nag yàlla laa leen koy bàyyee ku def baax na ku deful ma ngi dégg nga seetal ma ni yàlla moo tax xam ni masalul lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy jël seen xaalis di ko dugal ci yoonu yàlla di ko dugal ci alquran di ko dugal ci daara dafa mel ni waa ji nga xam dafa jël benn pepp dugub jëmbat ko pepp dugub boobu génn bi mu génne juróom-ñaari nu ko sama mbokk Saalum Saalum mi waxee juróom-ñaari guub bu ci nekk def téeméeri pepp benn pepp la jëmbatoon ñaata la am juróom-ñaari téeméeri pepp waaye yéen ma dégg waay ñëw leen mbokk yi ku toog fi nga toog baalu ma kalaamee naa ñëpp yàlla na ñëpp ñëw teral moo seenu mu teral soxna Adama ñu jëmalewaat ko si daara ji mbokk yi daara yi ko war a jàppale balaa maa am li ma gënal nag waa Yëmbal dinañ jëlal Ousseynou mi ab terrain fii ci biir Yëmbal mu tabax fi daara ji parce que boobu ba léegi ñu ngi luyee daara ji ba léegi ñu luyee damaa bëgg nag waa Yëmbal ngeen utal Ousseynou terrain fii ci Yëmbal nga def fi daara ji wala ñu dem Tivaouane Peulh jënd fa ak terrain ñun dem toxu Tivaouane Peulh na ñëpp ñëw ku toog baalu ma ah waa Yëmbal bu ngeen yeexee rek ñu jëm jënd Tivaouane Peulh ak terrain de nañ génne Ousseynou si ak terrain ci Yëmbal loolu doo bëgg yéen parents yi ngeen taxaw ci ñu utal Ousseynou ab terrain fii ci Yëmbal mu téye xale yi di leen jàngal alxuraan mu fekk seen dënn yi lu ko mel ni taxaw ñu dem taxaw ci Tivaouane Peulh na ñëpp ñëw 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 yàlla leen fay de wallahi yàlla leen fay de ku jëlee sunu réew mi fay wallahi yàlla leen di gisee ni ngeen di doxee nii di ñëw yàlla leen di gis